asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di wàccee ku nekk wàccuwaayam di leen sant di leen gërëm di leen wax ne Ramadan mubarak alayna wa aleykum ñu ngi leen di tàttagal si weer bi nga xam ne weeru ngëneel la ñu ngi si waaju dugg nag ñu ngi ñaan ñëpp képp koo xam ne si jullit nga rek na nga saxoo jaamu yàlla si weeru koor bi jaamu yàlla bu am solo lool bu ñu waxee jaamu yàlla nag dañ koy teg si ay façon jaamu yàlla mooy lan mooy yàlla daf ñoo digal surtout si weer bi nga xam ne surtout guddi yi moom da leen nawaafila da leen di ñaan yàlla faj aajo yi diggante yi nga xam ne ñu ngi am ay jafe-jafe dégg nga ñi nga xam ne ñu ngi ñàkk bëgg a am ñi nga xam ne itam ñu ngi nekk si ay jafe-jafe bëgg say génn maanaam daal lu waay bëgg rek na ko ñaan. waaw te bu leen tayal te itam weeru koor bu ñu ko waxee daa ànd ak itam set ak sell ak jaamu yàlla yu wér boo wooree nga wor si làmmeñ wor si jëf wor si lépp dégg nga bañ a tooñ kenn incha allah waaw ñun nag si biir weeru koor bi ñu ngi siy jéggalu ñu ngi leen di jéggalu di ñaan ngeen jéggal ñu baal ñu àq ñun baal na leen ndaxte mën nañ leen lor si suñ kàddu mën nañ leen itam lor itam si suñu jëf wala suñ jëflante loolu mënta ñàkk waaye maa leen di baal àq bu baax a baax man tam baal naa leen di leen ñaan yàlla fa seen aajo yi ñëpp si zaar ak si baatin dinañ continuer itam di leen jox ay secret yu jëm si wàllu mbir yi comme suñ secret yi dana continuer incha allah waaye itam dinañ leen jox tam ay mbir yoo xam ne si biir koor gi lay nekk dinañ xool naka lañ koy organiser incha allah waaw yàlla moom baax na incha allah dinañ seetlu daal suñ kéem kàttan xam naa fii ba juróom-ñaari fan incha allah kon mu na ko doon faral defee daan la jox ay secret yu jëm si wàllu diggante yi taxal diggante yi yu neexal diggante yi dégg nga pour ngeen gën a mën a am daal ni ñu koy waxee sax tawféex ak tey si daal seen diggante yi daal incha allahu taala waaw ndaxte ba léegi dañuy continuer di jot diggante yi nga xam ne mi ngi jafe parfois bët bu set daal dañ koy jot day jógee si góor wala si jigéen ñi sama jëkkër nii sama jabar nii sama jëkkër nii sama jabar nii ki may génnal sama mag ji sama rakk ji sama patron bi maanaam muy nekk wàllu diggante moo tax daal man may jéem a fexe daal sama kéem kàttan incha allah rabbi fii ba juróom-ñaari fan di leen jox secret yu jëm si wàllu neexal diggante yi def leen ko si lu neex yàlla man nag lu ne maa ngi koy dégg te teewal na maa ngi góorgóorlu di jëflante ak yéen parfois nit saaguñu parfois nit binduñu ay commentaires yu naqadi parfois nit def ñu lu ñu métti teewal na ba tey jii nii ñu ngi continuer di jëflante ak yéen tey nag secret bi alam nasara kese lay nekk saar bi yëpp doo ko bind mais alam nasara rek la waaye nag mimu alam bi moom la ñuy yaatal dafa am ay mbir yu ñu ciy def xam nga itam boo seetloo dafa ànd ak nu tëdd mooy xollitu gerte si lañ koy liggéey mais itam si armée lañ koy def. xam nga dafa am ay mbir yoo xam ne du neex a jàngale wala nga joxe ko sax neex naa sax jàngale waaye boo ko joxee ñi siy def lu bon mooy ëpp fuuf te loolu dañ ko siy sóoraale te dafa nekk loo xam ne du rate waaw da ngay def gis ko dégg nga te bëgguñ see bàkkaaru moo tax daal képp ku ko bëgg te ittiwoo ko daal buñ si jëflante incha allah. waaw bu ko defee ñu xool ba xam ndax yow li ngay wax noonu dëgg la wala du dëgg ba xam ndax maanaam yow li nga bëgg si diggante bi ngay bëgg a sàkku moo xam nga nekk góor wala jigéen. dégg nga dañuy si biir waxtaan bi daal dinañ xam lu si des nañu bàyyi si loxo yàlla waaye nit moom buy fen moom dina neex a xam wala muy wax naka sudul noonu dana neex a xam ñuy jëflante daal ñoo xam ne daal ñu jub la ñuy nekk ñu baax ñoo xam ne seeni soxla yi jaaxal na leen ñu mën a jëflante ak ñoom si côté boobu kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah suñ numéro whatsapp nag mi ngi noonu incha allah suñ numéro whatsapp bi képp koo xamante ni yittewoo na ko nañ ci waxtaan suba nag ak ginnaaw suba fii ba une semaine ba juróom-ñaari fan naa la jox ay secret yu jëm seen wàllu diggante yi yu demee noonu waaw waaye incha allah rabbi daal bu soobee yàlla yonent bi dina jëm xool daal naka la ñuy def ba jox leen ay yeneen mbir si biir incha allahu taala